salaamaaleykum waa Polyglot House ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen dalalaat rek ci kër gi tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen waxtaan ak yéen leçon boo xam ne dafa am solo lool li tax mu am solo mooy daanaka Sénégal tey benn jeune desatu ko ñu si bëri ñu ngi jël gaal yi di dem Espagne bu ko defee buñ demee liñ ci jublu rek mooy jéem a tekki jéem a teral seen i wayjur wala jéem a changer seen conditions yi nga xam ne ñoom lañ nekk Sénégal waaw tey nag dina lañ indil ay reelal ci baat yoo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo maanaam boo jógee Sénégal ba nga yegg comme bateau bi nu mu tudd yu demee noonu waaye li ci gën a am solo te ma bëgg ngeen bàyyi ci xel mooy yi nga xam ne tey boo demee ba yegg ba toog ba ñu installé la ba nga xam nga dellu siwaat sa xel ak yëpp ba waa Croix-Rouge dimbali la teg la si camp yeeg yooyu ba ngeen xam ne nag ñëpp ku nekk toog na yow yan ak yelleef nga am jëm ci waa Espagne bu ko defee ba nga mën a ami këyit ba nga mën a dugg ci dëkk bi di liggéey di dem ak ñëw di circuler comme ku nekk Sénégal ba ëllëg sax bu la neexee nga mën a am billet ñëw Sénégal seeti sa njaboot delluwaat Espagne ba sax bu fekkee am nga njaboot Sénégal bu la neexee nga jëlee leen fa yóbbu leen ba Espagne yooyu yëpp dinañ ci indi leeral mais nag dañ leen ñaan ngeen seetaan vidéo ba mu jeex bu ko defee benn détail bañ leen cee raw parce que dañ koy indi benn fuñ ci toll rek incha allah dinañ ci indi leeral bu baax a baax moo tax day am solo ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk déglu ko jël note bu jaree nga dégluwaat ko ndànk-ndànk baamtu bu ko defee yow boo demee ba yegg wala bu fekkee yaa ngi foofu sax si camp bi tey nga toog nga mën a xam yow tey lan nga war a mën a laaj lan nga war a mën a am comme bénéfice yoo xam ne dina jóge ci Croix-Rouge jóge ci waa Espagne noonu kon loolu dinañ ci indi leeral tey ni ngeen koy gisee noonu tamit ci écran bi le numéro baa ngi noonu képp koo xam ne rek bëgg naa jàng espagnol wala anglais lu mu mën ci doon boo ñu envoyé message wala nga wooñu rek incha allah dinañ ci indi leeral bu baax a baax ba nga mën a bokk ci groupe bi nga xam ne nit ñaa ngi fay jàng di ci gën a xóotal seenum jàng waaw barco mooy gaal waaw comme ni ma ko waxee ci samay njëlbeen yi wax daanaka Sénégal ñu ci bëri bu ñu jógee Sénégal jëm Espagne ci gaal yi la ñuy yéeg moom la ñuy wax barco ak gaal barco mooy gaal barco. chaleco salvavidas chaleco rek mooy ab gilet par exemple am na gilet yoo xam ne nit ñi daan bu njëkk xawaloon nañ ko nga sol yére ba pare nii teg si benn gilet en général léegi ci ñi koy gis ñu koy sol ñu ci bëri mooy ay journalistes yi ak photographe yi demee noonu loolu mooy gilet chaleco salvavidas mooy gilet de sauvetage comme yii nga xam ne moom la nit ñi di dem géej di sol bu ko defee tey boo jiyee amoon boo duggee si ndox mi doo diig da lay tëmb da lay téye ci kaw bu ko defee ba secours yi ñëw bu ko defee ñu mën laa dimbali loolu la ñuy wax chaleco salvavidas salvar mooy sauver vidas mooy ay bakkan chaleco salvavidas. guardar mooy garder costa mooy tefes guarda costas mooy ñi nga xam ne comme ñooy saytu géej gi maanaam suñu marine par exemple ñi nga xam ne lépp lu jëm ci géejug Sénégal wala dara ñoom ñoo koy saytu pour bañ yeneen gars yi jóge feneen di fa dugg di napp si wala ñeneen yor ay gaal jaar xam nga dugg biir Sénégal yu demee noonu nga géej tamit frontière la moo tax day am ñu koy garder moom la ñuy wax guarda costas kon en général tey boo gisee nit ñi jógee Sénégal di dem Espagne buñ jegee ci île bi rek buñ jegee île Canaries wala yeneen îles yi rek da ngay gis ne day am yeneen bateau yu ndaw yoo xam ne dañuy jógee Espagne ñëw dajeek ñoom jël leen yóbbu leen ñooñu ñooy guardacostas yi mën nañoo ànd ak tamit waa Cruz Rojas mooy ñi nga xam ne par exemple li am na ay médecins ci biir am na ay psychologues yu bëri ñoo xam ne tamit ñoom seeni li leen tax a jóg rek mooy taxaw nit ñi dimbali leen ba nga xam ne kenn du ci loro waaw mais li nga xam ne moom mooy garde géej géej ñoom seeni kii ñoom ñooy guardacostas yi. crucer mooy par exemple nga jóge benn barab jëm beneen barab comme tey buñ jógee Sénégal jëm Espagne diggante boobu nga xam ne dañ koy dawal gaal gi moom mooy crucer maanaam maanaam jéggi bi xam nga ndox moo fa ne il faut nga jéggi loolu moo tax ñu koy wax ci cruçar mooy jéggi crucer mooy jéggi bi waaw buñ jógee Sénégal war a dem loolu tamit lu bëri am na ci day am ci diggante bi waaw crucer. perder maanaam nga perte waaye perderse buñ ko defee muy verbe réflexivo mooy nga réer perderse comme nit ki réer wala yow nga réer mooy perderse par exemple soo bëggoon wax dañoo réer nos perdimos am na beneen boo am dinañ ci ñëw wala
yo me perdí damaa réer xam nga wala damaa réeroon yo me perdí par exemple jóge naa Sénégal bëgg a dem Espagne waaye dem nañ ba ci digg ndox mi xam nga géej moom amul dara looy xool naan nañ dem bërëb bële lépp dafa maase waaw il faut ngay am jumtukaay yoo xam ne moo lay dimbali peut-être nag bu fekkee ne doxul wala yooyu mën ngaa réer moo tax ñu naan perderse nga dem ba ci biir yoon wi nga réer waaw perderse par exemple ma ne nos perdimos réer nañu nos perdimos par exemple 100 personnes lañ ci gaal gi waaw dem nañ ba ci digg bi mais xamatuñ fi ñu jëm kon dañoo réer nos perdimos léegi dañuy jéem a dellu Sénégal wala jéem a puus rek mais tamit loolu ay risque la parce que mën ngaa dem ba ci yoonu gasoil bi jeex wala yoratu leen lu ngeen lekk wala yu demee noonu moo tax day xaw a doy waar nos perdimos dañoo réer nos perdimos. Condiciones de vida par exemple nit jëlul jóg rek dugg ci gaal ak risque yi mu àndal yëpp ne day dem Espagne ndaxte da moom moo ko neex non parce que par exemple dund gi nga xam ne anam yi ñi xam ne ñoom moom la ñuy dunde biir Sénégal ak yooyu metti na par exemple mënoo am liggéey yaa ngi yor say parents mënoo leen a defal dara xam nga yow boobu amee sa soxla doo ko mën a faj yu demee ne conditions yooyu metti quoi léegi nag loolu moom la ñuy wax ay conditions de vie condiciones de vida maanaam anam yi nga xam ne moom ngay dunde anam yi nga xam ne nekkee nga ko am na ñoo xam ne seen i anam yi ñuy dunde baax na am nañ seen liggéey am nañ seen njaboot buñ soxlaa seen soxla faj ko am na ñoo xam ne nag tey buñ xëyee ndekki pour ndekki bi dañ koy lijjanti kon condition yooyu mënta bokk ak nga xam ne ay condition baax na kon condiciones de vida mën naa wuute mooy anam yi ñuy dunde ku nekk ak la xam ne moom la suñ borom wërsëgale kon tey da ngay gis ñoo am dañuy jóg pour changer anam yooyu noonu parce que dafa metti ñu ne xaaral ñu dem feneen foo xam ne tane na fa kon ñu continuer ci leçon bi bu ko defee yeneen yi dinañ ci ñëw incha allah. mejorar maanaam mooy nga jagal nga gën koo yokk gën ko baaxal jagal ko baaxal ko xam nga comme par exemple tey yaa ngi nii boo añee doo reer wala boo ndekkee doo añ nga ne léegi nga fexe jéem a changer loolu quoi def ko mu gën a baax nga xam ne yow foo fi xiifee lekk foo naanee foo mare naan wala soo amee sa soxla nga faj ko mën naa jëm ci leneen tamit comme oto boo xam ne dafa màgget wala dara nga defaraat ko maanaam mu gën a bees gën a rafet mejorar xam nga mejorar mis condiciones de vida par exemple mejorar mis condiciones de vida moo waxoon naa leen mooy anam yi nga xam ne nit ci lay moom la nekk di ci dund ak yooyu léegi nag bu dee da nga ko bëgg a mejorar mooy nga jéem a defaral wala nga jéem a changer sa anam yi nga xam ne moom ngay dundee maanaam ci nga nekk. peligroso mooy lu dangereux lu wóoradi peligroso ku ne xam na ne géej ak ni mu toll nga jël gaal tëmbal ko ci daal di départ jëm foo xam ne yow xamoo ndax di nga yegg xamoo yoon wala dara kon kooku loolu wóorul moo tax ñu naan peligroso lu wóoradi peligroso. Cruz roja mooy croix rouge maanaam yaakaar naa ne siiw nañ maanaam cruz mooy croix roja mooy rouge daanaka ñu si bëri tey buñ jógee Sénégal yegg ci gaal yi ba yegg Espagne ñoom waa Cruz Roja ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo leen di teertu di xool ndax amul ñu ci feebar di xool ndax am na ñoo xam ne soxla nañ ay comprimé wala soxla nañ attention médicale yu demee noonu bu ko defee ñu jël leen en charge ba nga xam ne ku nekk nag sa xel dellu si waat na ànd ak sa wér-gu-yaram ak yëpp ñu toog bu ko defee ñu soog a jàll ci yeneen yi nga xam ne ay bu fekkee ne dañuy laaj asile la wala dañoo bëgg a dem ay refugiados wala yu demee noonu tamit dinañ ci indi leeral ci biir leçon bi moo tax ma ne leen na ngeen déglu leçon bi topp ko ba mu jeex bu ko defee yu ci bëri dina la mën a dimbali nga xam yow tey boo yeggee lan nga mën a laaj ak lan nga mën a am loo xam ne di nga ko mën a jëlee ci waa Espagne ba nga mën faa liggéey nekk fa di dem ak a ñëw dellu Sénégal di dem ak di dellu Espagne yooyu yëpp mën naa nekk waaw. Isla mooy île par exemple Islas Canarias ñu ci bëri tey bu ñu jógee Sénégal ci bateau yi foofu la ñuy dalejee bu ko defee fa la Croix-Rouge nekk dajale leen fa xam nga si ay camps yoo xam ne ku nekk dinañ la mën a jox ak yelleef bi nga xam ne moom nga yellool xool ndax feebaroo xool ndax soxla nga dara lu jëm ci wàllum paj wala yu demee noonu ba nga xam ne yow bu ëllëgee buñ bëggee jublu ci say mbir dinañ xam di nga mën a ànd ak sa sago pour mën a waxtaan ak ñoom kon isla mooy ab île isla. campo de ni nga ko waxee sax
campo de asilo tey mën ngaa dem ci île bi par exemple da nga fay gis cas yoo xam ne tey bu gaa yi yegsee jóge ci bateau yeeg yooyu si gaal yeeg yooyu bu ñu yegsee ñoom foofu lañ leen di dajale. campo de asilo boobu nag dina am waa Croix-Rouge ña nga fa mu jëm ci wàllum wér-gu-yaram wala wu jëm ci wàllum psychologie wala loo xam ne rek dinañ si mën a dimbali nit ki ba nga xam ne dina mën a ñëwaat àndaat ak sagom nekk si jàmm ak salaamam balaa ñuy dem ci leen. dina am ñoo xam ne tamit ay wàllum sécurité par exemple comme guarda-costas yi ma leen waxoon ñooñu tamit dañ fay nekk parce que en général ñoom ñooy dem ci ndox mi balaa gars yi di yegg si ñu dem jël leen indi leen si camp yi. am na ñoo xam ne fa ñuy wàcc kenn du fa nekk tamit mën nañoo wàcc daw dugg si dëkk bi. am na tamit par exemple ñoo xam ne ci gouvernement bi la ñuy liggéey bu ko defee bu loolu lépp amee dinañ am ñaari façon nit ñoo xam ne ñii ay réfugiados lañu maanaam dañoo jóge seen dëkk parce que lan moo tax peut-être menacé nañ leen fa wala dëkk ba am na guerre wala ñoom amatuñ fa sécurité daal ñu daal di dawee seen dëkk dem beneen dëkk. xam nga loolu en général ñu ay groupe lay doon sax comme ni nga gisee groupe bateau yi nga xam ne ay 100 personnes 200 personnes ñooy jógendoo Sénégal dem dugg Espagne ñooñu mën nañ leen a considérer comme ay réfugiés. lan moo tax parce que dañoo nekk groupe boo xam ne peut-être ñoom amatuñ la leen gënal seen dëkk wala yu demee noonu ñu daal départ dem. boobu tamit liñ ci mën a wax mooy day mel ne comme caractère humanitaire yow la quoi par exemple. lu jëm ci wàllum nit nga doon nit quoi xam nga nit dimbalante loolu moo tax da ngay gis Croix-Rouge dañ fay nekk di liggéey waaw te par exemple ñooñu ñuy jël di leen faj ak yooyu duñ si fay dara ñooñu si boppam par exemple Sénégal yi fay yegg dañuy bénéficier wu ci loolu noonu yëpp ci kaw loo xam ne waa Espagne moo ko jël en charge sa mënoon nag si bañ a fekk parce que woowul kenn mu ñëw mais loolu dafa nekk loo xam ne comme wàllum humanisme la quoi waaw lu bokk si nit. léegi nag bu fekkee ne par exemple dañoo jël beneen bi nga xam ne mooy asile mën naa bañ a doon koo xam ne par exemple dafa daw dëkkam parce que dañ ko fay kii ak yooyu mën naa doon tamit nga daw daal di dem feneen ñaan fa asile ko defee ñu may la ko nga nekk fa comme par exemple bu njëmee ku mel ne Ngagne Demba Touré par exemple peut-être moom xam na ne bu toogee Sénégal gars yi indil ko fa problème mën nañ ko boole ci gars yi tee ko mu daal di dem Mali toog fa. gars yi autorisé ko mu toog Mali parce que bu tey Mali nekk woon doo fi toog du fa toog day dem feneen mais Mali autorisé ko daal di koy bàyyi mu toog nekk fa en attendant kon loolu tamit loolu mën naa doon asile mais réfugiados en général lu si bëri si dëkk yi nga xam day am guerre la wala conditions yeeg kii yi gars yi di jóge foofu dem beneen dëkk waaw moo tax ma ne la am na ñoo xam ne sollicitantes de asilo lañ leen di woowee maanaam ñi dañoo ñëw pour ñaan asile waaw dañoo ñëw pour ñaan sollicitar mooy laaj dara ñaan dara solicitantes de asilo mooy ñi nga xam ne dañoo jóg pour ñaan asile solicitando mën na doon réfugié yeeg ñoo ñëpp mën nañ leen a boole si catégorie googu parce que yaa ngi sàkku si dëkk ba nga nekk ñu bàyyi la nga nekk fa nga man faa nekk dund fa bu dee ab temps la wala nga dund fa laa yow mi diin man fa liggéey man fa tamit di dox say soxla dem ak a ñëw kon loolu mooy ñi nga xam ne ñooy sollicitantes de asilo daanaka ñoom ñiy wàcc ca île ba yëpp campo de asilo bi ñoom dañuy ñaan asile pour ñu mën a toog sinon bu ñu leen mayul mën nañ leen a delloo waaye tamit loolu lépp dafa am ay conditions yoo xam ne ci lañ koy teg pour mën leen a delloo mënoo ñëw rek ñu ne la non dañ lay delloo non loolu benn état amu si droit waaw léegi nag ñun dañoo gis ne par exemple ñu si bëri tey dañuy dem ba yegg gars yi delloo si waat leen li ko waral mooy suñu gouvernement yi rek ñoom ñooy d'accord loolu mais tey bu fekkoon ne am gu dëgg koo xam ne day taxaw xeex ak yelleef doomi aadama buñ ko defee mën nañoo bañ tey su gouvernement Sénégal bañoon ne duñ fi ñëwaat wala bañ ne du signer benn accord ak beneen pays pour ñooñu dellu si benn jeune du dem ba États-Unis wala nga dem ba Espagne fay say jël sa xaalis li nga yoroon yëpp def ko si ñu daal lay delloo si waat mais nag affaire yi moom ni mu demee ku nekk xam na ko quoi. huir mooy daw par exemple comme ni ma ko waxee mën nañ ko woowee daw mën nañoo bañ a nekk daw sax daw bu fekkee ne ab guerre la wala yoo xam ne tey daanaka boo toogee ñu rey la yooyu mën nañoo wax daw mën nañu ne huir mën naa nekk daw tamit entre parenthèse boo xam ne da ngaa lu ñu naan jàmbaar dawul dafa wuti doole par exemple da ngaa dem. ak boole conditions yi métti geeg danger gi ñàkk a wóor gi mu ñàkk a wóor ak yëpp nga daal di jël takk sa fit dem pour jéem a changer nekkin wi kon loolu mën nañ ko wax huir tamit waaw. pays de origen pays mooy dëkk de origen mooy dëkk ba nga xam ne moom nga bàyyi ko par exemple Sénégal mooy suñu dëkk pays de origen mi pays de origen est Sénégal sama pays d'origine mooy Sénégal waaye tey nekkuma Sénégal maa ngi feneen xam nga
fa ma nekk nag bokkul ak sama pays d'origine parce que Sénégal mooy sama pays d'origine. En général boo ñëwee ci camp bi mën nañoo la laaj quel est tu pays d'origine, ban mooy sa dëkk, ban dëkk nga bàyyi ko wala ban dëkk nga fekk baax, quel est tu pays d'origine, xam nga ne sàngam Sénégal wala Gambie wala Mauritanie wala, parce que du Sénégal tamit dong ñoo nekk foofu, gars yi bëri nañ fa, waaye ñun comme que sénégalais lañ moo tax tamit si moom la ñi siy dem lañ gën a xam daal, mais bëri na ay nationalité yoo xam ne ñu ngi jël gars yi di dem foofu. Refugiados mooy ab daw làqu, comme ni ma ko waxee sànq rek, huir daw, refugiados mooy ab daw làqu. Yaakaar naa ni dinaa si leeral sànq, mais du ko yàq ñu leeralaat ko rek. Refugiados mooy koo xam ne dafa jóge dëkkam dem ci beneen dëkk ngir fas yéene fa dëkk bu dee ab diir wala jëmmale fa abadan. Yooyu tamit terewul da nga fay am ay àq ak yelleef yoo xam ne tey dëkk boobu warloo na ko ak yow. Ci yooyu la ñuy ñëw. tey boo fekkee ne da ngaa nekk réfugiado ci benn dëkk, maanaam nga nekk ab daw làqu ci benn dëkk, comme par exemple ni Sénégalais yi jógee Sénégal dem Espagne, lu ci bëri dañuy am dañ leen di discrimination mooy ab xàjjale. dañ naan maanaam duñ leen jàppe sax comme ay nit, dañ leen di xeeb. maanaam tubaab yi dañ fa fekk am na sax nit ñu ñuul ñoo xam ne dañ faa nekk amicété yëpp dañuy xeeb ñoo xam ne seen moroom yi nit ñu ñuul lañ. ñooñ sax ñoo yées tubaab ya fa nekk, parce que nit ak lu la condition boo manti nekk rek am na foo xam ne mos nga fa jaar te affaire bi day tourner rek quoi. mais tey da ngay gis ñoo xam ne ay nit ñu ñuul lañ nekk biir Europe wala beneen dëkk États-Unis wala dara, am seen moroom nit ñu ñuul ñëw fa, ñu war leen a mën a teg si yoon jàppale leen, duñ ko def, dañ leen di xeex, di leen iñaane, di leen soxore, mel ne ñoom ñoo yor ñooy maye daal. te suñu borom rek mooy maye. keneen gis nga nit moom loolu ñu si bëri dañ ko comprendre. tey nii da ngay dégg ñu bëri bu ñuy def ay commentaire naan waaye gars yi li ñuy bëgg a dañuy yàq dëkk bi, dañuy yàq réew mi, yàquñu dara. ku nekk ku mën a demal. waaw parce que suñu borom wërsëg fu mu nekk rek di nga ko fa fekk, te lu suñu borom tudd kenn mënu ci dara. gis nga li nga war a am bu 100 millions Sénégal wala ay millions yi nit ñëwoon dëkk bi nga dëkk fa, yow li nga war a am te nga nekk fa ba pare kenn mënu ci dara. kon nañ rafetal rek jéem a jàppalante, parce que ñun ñëpp bu dul dara waxuma la Sénégal mais ñun ñëpp ay doomi aadama lañ. kon am na loo xam ne war naa mën a kii. kon discrimination boobu mooy nga xam ne xàjjale beeg yooyu noonu war naa mën a ñàkk. kon lu si bëri boo nekkee si sa dëkk bi nga xam da nga ko dëkk doo koy faral di dégg lu bëri, mais boo génnee rek da ngay commencé dégg baat yu mel ne ay discrimination, maanaam discriminer nit ki naan kii kat di ko joxoñ baaraam ak yooyu comme yu demee noonu, comme par exemple liñ naan ñàkk yi wala pël Fuuta yi wala yu demee noonu quoi. di leen am fu ñu leen dëkkal, xam nga yii nag dafa gën a yées sax boo demee Europe wala boo demee États-Unis. racisme tamit muy baat boo xam ne daanaka boo nekkee Sénégal doo ko dégg. lan moo tax? parce que ñun ñëpp benn race bi la, benn xeet bi lañ, ay noir lañ, ay sénégalais lañ. waaye tey soo génnee dem beneen dëkk boo xam ne ay tubaab ba fa nekk wala dara, mën nañ ne diw dafa raciste, LS raciste, maanaam kii raciste la. maanaam raciste muy jóge ci baatu race, xam nga par exemple ñun mën nañoo bokk ne man race noire la bokk, kii race bu weex bi la bokk, wala yooyu noonu yëpp tamit ay création la loo xam ne ñun suñu bopp ñun ñoo ko créé rek, parce que nit ki dañoo jël di ko étiqueté, maanaam jël di ko utal ay dëkkuwaay ak fu mu doon ak yooyu. parce que lan moo tax der yi bokkul, couleur yi bokkul, man noir la, yow keneen kii ku weex la wala kii ku jaune la wala yu demee noonu. mais tey boo deret yi benn la, boo ubbee nit ku weex nga ubbu nit ku ñuul ki, li ngay fekk si biir yëpp c'est la même chose. mu ngi mel ne nen bu weex ak nen bu xonq, lu leen wutale mooy coquille bi, maanaam xolli di si kaw, li si biir c'est la même chose. mais nag ñu si bëri instant yi nii dañ koy utiliser pour mën a gën a dominer nit ñi, mën a gën a xaajale, mën a gën a yàq instant bi ni nga xam ne instabilité bi ci àdduna bi am na fi. racisme instant bi nii foo dem instant yi daanaka boo génnee sa réew rek da nga koy gis. mais nag yow yaa xool nooy jéem a bañee quoi, taxaw. waaw xam ne da ngaa am ay yàq ak yelleef, nit ñooñu di jéem a bañ ak ñii di la jéem a xeebal ak di la jéem a suufeel ak yooyu noonu yëpp, nit lañ comme yow. waaw yow yaa am fulla ak lu mu mënti doon ak foo mënti jaar, ak bu fekkee da ngay ñëw sax jóge si gaaleeg yooyu noonu yëpp, loolu du ci tus, sa droit la, sa àq ak yelleef la. waaw te dëkk yu bëri dañ koy xeex. waaw parfois nga gis ko ci football yi, benn joueur noir boo xam ne day dugal wala dara, gars yi commencé yuuxu ay yuuxuy golo wala yu demee noonu, parce que dañoo jàpp ne ñun nit ñi ñuul ñi si golo lañ jóge wala yu demee noonu. moo tax yu baat yu bëri yooyu sax dañ bul nangu ñu koy tudd di la ko dendaleel wala yu demee noonu, wala yuuxu wala genre geste yu demee noonu. bu ko defee mën ngaa taxaw défendre sa bopp. loolu mooy racisme.
am na tamit xénophobia mooy loo xam ne étranger la quoi si grec la jóge maanaam loo xam ne bokkul ak yow li nga xam. comme tey par exemple sénégalais bi jógee Sénégal dem Espagne lam fay fekk bokkul ak lim xam Sénégal. espagnol bi jógee Espagne ñëw Sénégal lim fiy fekk Sénégal bokkul ak lam xam Espagne ba pare tamit ñoom ñaar bokkuñu ay culture bokkuñu ay gëm-gëm bokkuñu ay façon bu ñuy lekk ak yooyu noonu kon loolu day doon loo xam ne lu étranger la si moom loolu mooy étranger. léegi nag phobia mooy nit xam nga maanaam ak mbañ astaghfirullah bañ léegi nag moom boo boolee baat bi xénophobia mooy bañ loo xam ne bokkul si yow par exemple wala xeetoowul ak si yow waaw xeetoowul ak li nga xam. par exemple tey sénégalais bi bu demee Espagne espagnol bi di ko bañ ko am xeetu mbañeel goo xam ne da koy am ci da koy gis rek bañ ko parce que lan la parce que xamu ko maanaam bokkul ak moom ñi lim xam ba mu juddoo ba ni mu toll nit ku weex lay gis ay maamam ay maamaati maamam yooyu ay weex lañ kon moom loolu la xam ci culture boobu la xam léegi su amee dara lu ñëw jóge ci biti ñëw kon loolu day doon loo xam ne moom du ko xam mën na koo bañ. am na ñoo xam ne tamit amuñu problème boobu. am na tubaab yu baax a baax yoo xam ne am na si xarit yu bëree nit gënu leen waaw mais am na ñoo xam ne moom la yàlla xam doy na quoi waaw. maa ngi koy wax sànq ba léegi lu bëri ci samay explication muy derechos humanos mooy ak yelleefu doomi aadama nit ku nekk rek ak lu mu mënti doon ak situation boobu mënti nekk rek am nga ak yelleef soit nga xam ko soit nga ñàkk koo xam te fépp foo dem rek am na koo xam ne ma nga fa taxaw di xeex pour loolu noonu léegi nag yow bu fekkee xamoo laajal ñi xam ñu daal di lay teg si yoon tegtal la dimbali la bu ko defee nga mën a teguwaat ci yoon. par exemple tey boo gisee nit ñuy jógee Sénégal di dem Espagne ñu bëri ñu peut-être mën nañ ne waa ñi mënuñu jëlaat gars yi yóbbuwaat leen dellowaat leen Sénégal directement non mënta nekk parce que lan moo tax ak yelleef yoo xam ne doomi aadama yi am nañ ko nit ki jóge dëkkam ñëw sa dëkk par exemple si anam yu mu mënti doon tamit par exemple maanaam si xeet boobu maanaam am na anam boobu nga xam ne ay conditions yu dangereux la ñëw ne day ut asile kooku bokk la koo xam ne tey par exemple man damaa jël vol dagg sama billet yor visa ak yëpp dem ba aéroport ñu ne ma looy ut fii ma ne damay ñëw def tourisme ñu ne ma est-ce que am nga xaalis boo xam ne mën nga fi boo fi duggee di nga mën a yor sa bopp ak yooyu may naka la yooyu bu ko defee bu ko leen neexee ñu ne ma doo fi dugg parce que yow remplir la condition yi tax pour nga mën a doon touriste boobu bokk la ki nga xam ne dafa jël gaal wala xam dawe dëkkam ñëw sa dëkk ngir am fa yaakaar boo xam ne daf koy séentu pour mën a changer condition bi kon loolu mooy derechos humanos yi nga xam ne tey ña fa nekk mën naa doon croix rouge mën naa doon ñoo xam ne waa derechos humanos sax si boppam nekk fa di représenter tamit loolu noonu bu ko defee képp ku si am problème ñoom mën nañoo ñëw taxaw ne hey gouvernement Espagne ñii mënoo leen a delloo ci nii parce que lii ak lii dañoo di ñaan asile États-Unis gi nga xam ne moo gën a développé Espagne sax nit ñi dañ fay dugg par force parce que lan moo tax loolu moo tax droits humains yooyu noonu nga xam ne nit ñi am nañ ko mënuñu delloowaat nit ñi si Mali Fara à moins que nga am autorité yoo xam ne tey dañoo d'accord si loolu ànd ak ñoom complot delloowaat booy yi comme niñ koy gisee suñ dëkk waaw moom kon yu si demee noonu mais bu fekkee ne am nga koo xam ne tey défendre rek moo ko tax a jóg ak jàppale ñi nga xam ne moom moo xeetoo si ñoom kon loolu noonu du am fenn parce que boo xoolee daanaka lu si bëri loolu si Sénégal nga koy gis lan moo tax parce que ñi fa nekk mais bu nekkee ne am na ñoo xam ne tey dañoo jóg di xeex pour seen xeex pour seen waa dëkk ñu duñ leen delloo fenn dañ leen may autorisation ñu dugg si dëkk bi dinañ indiwaat yeneen leeral si yan possible maanaam yan opportunité lañ mën a am si biir dëkk boobu une fois ñu am asile bi dugg ci biir dëkk bi. waaw comme ni ma ko waxee no ser devuelto mooy delloo la waaw parce que say droit may na la tey comme ni ma ko leeralee nga ñëw ñu ne la dañ nga ne dew ma parce que lii ak lii moo tax bu ma demee ñu rey ma wala bu ma demee ñu tëj ma wala bu ma demee lii ak lii expliquer ñu ne toog daal di étudier sa cas xool lan lañ mën a def pour yow kon loolu tamit say droit moo la koy may moo tax no ser devuelto boobu ma indi ko parce que da ngay gis ñu bëri tey par exemple da nga leen yërëm sa ay 5 millions 6 millions ñu dem surtout Nicaragua bi dem ba yegg ñu daal di delloo si waat la moo tax parce que peut-être nañ la war a taxawooñ la ko dëgg parce que am nay jamono sax maa ngi xool benn vidéo ñu ne am na benn waay boo xam ne sénégalais la comme ni ma koy waxee rek nit ñu ñuul ñi soxor gi ñu soxor moo fa nekk di traduiral gars yi nga xam ne dañuy soog a yegg si dégguñu anglais di leen traduiral buñ waxee la nga xam ne moom la war a wax duñ ko wax day wax leneen loo xam ne bu ko defee gars yi
xam nga gars yi moom américain li nga ko wax lay gëm au lieu nga wax ni kii léegi lii moo tax mu ñëw fii di ut asile ñu wax leneen bu ko defee bu fekkee ne loolu qualifié wul wala bokkul ci critères yi nga xam ne war nañ cee mën a sukkandiku pour may la asile ñu ne la duñ la may nga nekk fa di fayaat xaalis ut avocat wala yu demee noonu di indi sonal sa bopp si surtout biir Nicaragua googu waaw moo tax. bu loolu lépp amee ba nga ñëw gars yi Croix-Rouge accueillir la ak yooyu noonu yëpp ba nga toog xam nga ñu laaj la mën nañ laa may autorisation de résidencia autorisation mooy autorisation maanaam jox la ndigal résidencia maanaam nga dëkk. autorisation de résidencia mën nañ la autoriser nga dëkk nga nekk Espagne dëkk fa bu dee ab diir la wala da nga fay dëkk ala yawmi diin mais buñ xoolee sa cas xool li tax nga ñëw ak conditions yi yëpp ak say àq ak ay yelleef mooy tax ñoom duñ la mën a delloo parce que loolu noonu dafa ànd ak maanaam ci sart yi nga xam ne adduna bi yëpp réew adduna yu bëri yi ci ëpp dañ see ànd tënku ci tey dëkk bu ko wàcce rek mën nañ laa ñëw teg la ci yoon bokkul ak waa nu mu tudd sax bi nekk Sénégal xaw ma nu mu tudd beneen bi ECOWAS lañ koy wax ci anglais damay UMOA la xaw ma nga xam ne tey buñ génnee décret wax ne Macky Sall na def li wala keneen mën nañu duñ ko faale yow waxuñu yooyu bii nag moom ñëpp a ci war a tënku te ku ci wàcc rek ñu tegaat la ci yoon moo tax dañuy respecté yooyu bu ko defee dañuy bañ tamit ay daan di leen ci dal moo tax à chaque fois rek dañuy jéem luñ man pour mën a respecter loolu jox nit ñi autorisation ñu mën a dëkk autorisation de résidencia. autorisation de résidencia boobu tamit day ànd ak libertad de circulation libertad moo naa ak féex liberté de circulation parce que mënoo ne nit ki waa léegi garaawul mën ngaa dëkk quoi waaye mënoo génn mënoo dem fii mënoo def lii mënoo wax la mel ne ku tënk nit ñi si ku yor am xar daal yeew ko non non une fois ñu jox la autorisation de résidencia yow ak ka fa dëkk juddoo fa maanaam liberté yi mu am da nga koy am ngay man di dox say soxla di dem ak a ñëw xam nga di boo bëggee jàng man ngaa jàng boo bëggee dem uti liggéey yooyu noonu dinañ ci ñëw mën nañ laa jox permis am na ñoo xam ne nañ leen jox permis ñu liggéey am na ñoo xam ne balaa ñu leen jox permis il faut ñu am dur bañ gën a étudier seen cas yooyu bu ko defee ñu soog a leen a mën a jox permis de trabajar ak yooyu noonu bu ko defee ñu mën a commencer liggéey am na ñoo xam si saa si lañ leen ko jox répète liberté de circulation maanaam dem ak ñëw feex goo xam ne di nga ko mën a am di dem ak a ñëw. expedición de documentos de identidad mooy ay këyit par exemple mën naa doon carte d'identité si lay commencé bu ko defee yow da nga daal di doon parce que carte d'identité moom boo ko xasee am mooy daanaka yow bokk nga ca dëkk booba bu ko defee mën ngaa demander pour am passeport boo amee passeport nag bu boobaa su la neexee nga commencé dem Sénégal ak ñëw xam nga parce que bu boobaa yow ak espagnol ba fa nekk yéen a yem waaw këyit yi mu yor nga yor moom mooy expedición de documentos de identidad expédition maanaam ñu defaral la ay documentos de identidad yoo xam ne moom moo lay identifier ne kii kat mooy diw sangam xam nga bu ko defee yow da ngay mën a am comme ni nga amee carte d'identité Sénégal après nga ut passeport ak yooyu mooy documentos de identidad. waaw kon sama gars yi mu ngi noonu bu fekkee ne am na point yoo xam ne tamit leeralu ma ko rek mën ngeen ko bind ci commentaire incha allah dinañ ci indi leeral waaw jéem nañ li nga xam ne moom lañ ci mën pour indi ay leeral bu ko defee gars yi nga xam ne tey ñu ngi foofu wala bëgg nañ jóg wala kéem ñu mën a xam fan la ñuy teg seen tànk xam nga bu ko defee yaakaar naa ne lii tamit mën naa am ñu dimbali ci lu bëri ñoo xam ne peut-être xamuñu woon wala am na conditions yu bëri ñu ngi ci nekk ñàkk a xam moo ko waral. moo tax mu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di la ñaan ngeen partager vidéo yi gars yi nekk ci cas yi partager leen ko seen gars yi bu ko defee ku nekk tamit xam ci lan lay taxaw xam ci lan lay jëm bu ko defee yooyu yëpp mën na laa dimbali ci lu bëree bëri